getting any. No, jari mom mu ci wax dal bay rek mu ci sanni mu ci kilé xalé colonel yi wax nañ dé ñu ci bari bari jang ni jari warul wona def li ben dem da ka go ñaar nek ci lo xamanteni ni mom la ñi kidnapping lañ fogon ñi sacc ñi li ñukoy wër jari genn xamal tonton ne ko ba ngon ci bagage amul wala ñeen ñi di waxone ko budul dara mu xalaat ndayam di donti ñeneen ñi fam japp ne jaar ni jaar ni xamne gis ni li ci rew ni du France wu deug yaal du France ay ñu liberté xam lu li égalité jank di podjo nday la do xam bo deme jank ci bitim rew rek lay waye dem ñew bind serigne mbey jaar nan ko ay pototo pototo waye yow do ay jaar ni jaar ni ñoko febar dëgg mo do réew mi ko tuñé nañu gis nga ko jaari pocoto ngi ni ay ni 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 et bien ni ñu médiatiser l'affaire jaari mo ko ko mi ya ni est ce que politiser wuñ ko sax dédé ah affaire bi kat mo mu ñu dem ma nekk amna amna li ci doon wut yu tudde daay ni le consul l'ambassadeur le ministre la présidente de la république lele la la toute la république wa yow xana deggo li ma la wax d'état la won té nak bo bëggé dégg dégg ak li ciow ni bëri ni yeb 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 tan nañ ko mu nekka mais journal bi né nañ ko gëna xarit nak ñoo fi né bëggé dégg dëkk ciow lé bari rek amed waxam mëna gëna bëri ni ni wa wa ci moy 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 dëggantane est ce que jaari mom gis nañ ko ah gis nañ ko ba jax bu ñëngal monsieur le maire dama xam ni ñi ci wax bobu tay way di ñu ma add fenn fu jaaru addo xawma jaar jaar yobu ko tos jaar do ko yobu tos non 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 jaar kay comme que moy sar moy sar neena jaar saw mi ngi ni jaar dal ngi ni ak lo service mo tay yas lire ko mune negal ma lire mama ayo ngay li net waaw lan lay lire nak mune lire fi rek lire jaar saw la vérité cachée wa mais lire ko son hôtel a plus de 100 euros près de la gare du midi voilà. Les résidences de jeunesse à Bruxelles wow. La lettre adressée à son parrain et wow. La famille de wow. Poète qui wow. L'a hébergé wow, okay. Son possible retour fi ci deuk bi ay bu le beau fi ñewé waaw ok c'est ça grave ñu dé sér ko rek c'est bon, dingue qui yas. C'est bon, dingue. C'est excellent. C'est bon, wow. Kau dem bien pilih